mu sekkaña Alaaji Jinax Jóob yaay fel matt nga bokkal ndey ak baay wal ma teeñ doomi ndayu dañuy jóob foog ma rey seen baay ñu ne yoo kenn du ko dóor daal melentaan kenn du ko moqar ñu waaye ngar kenn du ngar rek moom wat naa ni matt ku ko yor sel nelaw jeex guddi yow jeex tàkk lay def ndax bu ñu nelaw ngay ngoos ay wokkatu ba fajar ñu ne jinax la muy léej kaña romb na ko kaña day gas si suufu fondement di daaneel tabax kon monsieur Kaña Alaaji Jinax Jóob woy naa leen su ma leen woyee ba ngeen kontaan ma ray leen mani yooneel weñ mboot mbokkum ndeyum jargañ melentaan sankal añ sa jina mat na bala ye mat na bala loolu mboota bon bale na di ko yor ana ñu yor ñu ko gën mboota gën bale na di ko yor ana ñu yor mboota gën ñu ne jinax la muy leej kaña romb na ko yaay ànd na ma ak chéri boyo jaram lambul loolu du yoon waaye ànd na ma ak Jinax Jóob jaram lambul booba kaña ngi ci suuf mir ba di way wayam yo di wër di leen ma tëbale ko ki wayam kon ngaral yaa ngi posonel mboot Jinaxo wayal mboot kaña yaa ngi waaw barke yonent bi man ñooñoy samay sponsor ku ci mel ni mbóot mat fel yoo jargoñ sànqaleñ dama leen a bëgg nii man sama xol laa leen def te ñooñu ñoo may xeexleeg samay noonu dama naan kon yéen a ma gën a nëw kon oui kon bon